tongalu ko sonalu ko man nijaay xamalu ma ko dara man daanaka ci kër gi laa ne su wasinee maa ngi moom la bañ naa ko ba goro yi sax dama leen séparé ñoom ñu écarté maa ngi def lépp ñoom it ñu nangul ma ko ndax bu leen neexoon tamit dinañ ma xoolee bët boo xamante ni dañ naan yaayam lu mu wut fii te yëpp nag ci ñooma ñoom it buñ ci waxoon dara tamit dama koy yëg waaw waaye defuñu ko dañ ma cee jàppale li may bëgg daal ci kër gi mën naa ko def man kër gi dama cee am sax nu may neex laa ci def bu ma ñëwee ñu aj ma ca kaw di ma defal lu ne te buñ ma xoolee bët bi am naa bët boo xam buñ ma ko xoolee dama koy xam waaye defuñu ko alsaan lu ma neex bu ma ñëwee fii lu ma neex laay def dañ may toppatoo di ma beral lekk beral man naan yëpp dañ ma ko beral dañ maa fuyal lu nekk lañ may di defal wax dëgg yàlla buñ ma xoolee woon bët boo xam ne xoolee woon nag dana koy xam nag bu boobaa dama fi yaatu nii di fi toog te ñoom ñoo war a jàppale Ndeye Ndiaye waaye man maa ngi ñëw jàppale ko ndax loolu gisoo ko fenn macha allah yaay booy Ndeye Ndiaye mi ci kër gi ak Ndeye Ndiaye mi ci télé bi ban différence la am na différence bi dëgg yàlla Ndeye Ndiaye du xool nit boo ko nuyoo jeex na moom bu ko écran tiimee moom day raakaaju lu ko neex lay def waaye nag bu nekkee moom dong sël kenn du ko xamal dara wax dëgg yàlla day sëgg am na kersa macha allah yaru na waaw te la ma defoon ci moom rek yàquwul. macha allah ban conseil nga koy jox wax nga léegi nga ne sëy nga fi nga war a sëy toog nga fi nga war a toog moom en tant que doom ban conseil nga koy jox ci sëy bi xanaa mu defee ni ma defee rek ni ma sëyee ba ma toogee ba tey jóguma maa ngi toog macha allah xam nga nag saabu du fóot boppam loolu nit a ko mën a wax waaye nag li ma ci mën a wax rek ni may sëyee lay sëyee ndax ma sëyee ba tey jóguma 92 ba tey maa ngi sëy xam nga ni kooku yàgg na ma sëy ba tey jóguma fa toog lu ma neexee lu ma naqari yëpp kenn xamu ko ma toog di ko gérer ba tey ji nag yàlla may ma doom yu mel ni dama koy sant yàlla ndax defaluma yàlla li tax bu may wax damay sant bu baax nag macha allah te bëgg ji fu mu jógee day bëgg ji bëgg ji moom faaw nga may ñu moom suwaam la moo ko bëgg te moo koy fellal xam nga dafa am ay yaayi géwél moo tax benn ngi nii ñii ñoo ko tàmmal taas yi ñoo ko taas yi loolu léegi nee naa ko nag xanaa retour bi di nga changé beneen modèle waaye bëgg bi acca ñu ngi dégg ñu naan day ko mën a togg dafa mel ni yaa ko jaar macha allah moom mën na ko moom macha allah day ba muy xale jàngam sax daanaka maa ko yàq ndax macha allah day guddi na ma bëccëg na ma macha allah. lu mu wax ci Ndeye Ndiaye dëgg la. macha allah jàmbaar la. waaw taxawaay boobu lay taxawaayam. waaw li mu wax loolu la taxawaay lu baax lay taxaw ci man. day ba mu xàmmee li ko ba tey macha allah lu ne def na ko nax man. jaay na lu ne di ambulant di def lu ne. bindaan sax def na ko nax man. parce que Serigne Ba di ma defal lu ne nag macha allah. day dafa teel a gréere ci man da teel maa lijjanti papaam deful dindi bi moom rek moo tax xale yi xaw ma ci ñoom dara bis bu ne moom may de moo dindi moo tax ñaan yi ma koy ñaanal yàlla may ko gudd fan ak wér ak yokkute Ndeye Ndiaye ku ko xaar yàlla na xam yàlla na ko yàlla lafal cat may ko gudd fan ak wér yow sama ko bi laa ko defee ndax dama kontaan ci moom tam mooy sagal fu ne nag Ndeye Ndiaye sagal dama fu ne ñëpp puus ba ñëpp beddi ma moom mu téere di ma teral rek ma dëkk ci kër gu métti dëkk ci lu métti Ndeye Ndiaye fexe ba xeex ko ba dindi ma ko fu mu dëkk ba ci kër gu baax maa ngi ne nongu fu mu ne macha allah macha allah waaw amoon nag lu fi sës waaye am naa la fa gën yal nañu yàlla dolli sutura macha allah. ok merci maman macha allah. pour jooy waaye sama la fees xol bee fees lay saa ki moom ay waay dimbali leen maire bi ngeen gàddu seen micro yi moom lii
am déet Cheikh loolu yaa ma ko wax dafa fi jëli na ndey dafa fi jëli waa moo dem naa am de dafa tàng suura Hasan Hasan waaw waaw presse bi nañ ñu may nañ may gaay presse bi ay yéen yéen ay yéen yéen presse bi ay yéen yéen ñoom loo yëg am déet Cheikh loolu yaa ma ko wax